sëriñ bi noongu deeti ñaan faqir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi Fall yaram nag may sotle ba adduna bépp xam ne yaa ngi may sotle yaa ngi sotle yow ba do xam ne yaa ngi sotle waaye ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall li nga bëgg lépp yàlla na nga ko am li ma wax léegi rek nee naa leen rek ju ci nekk war naa mën a xool Cheikh Moussa Mbaram sëñ Mourou Mita bi nga ñëwee ñaanaloo sa bopp sa mag da ngay ñaanal ndax keroog ba sa wajur demee Cheikh Mourou Mita moo tax ma di Cheikh Mourou Mita sëkk xam nga ne yow mii xëccoo woo daraja xëccoo woo wilaya xëccoo woo xilaafa la ngay xëccoo mooy liggéeyal sa maam ja Cheikh Ibrahima Fall yàlla nga fi yàgg tànn ku wér ndaw ñi bu ñu amee jom nañ xool ci yow ku xool ci yow am jom ci loolu Cheikh Fall loolu wax nga dëgg moom alhamdulilah rabbil alamin foo nga yem kenn mënu laa jëm alhamdulilah walaay fa laa yem walaay fa laa yem Fall na manti am rek alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf Fall yaram jërëjëf Fall ñoo ngi ñaan nga yàgg fi loolu tànn ku wér kenn du moom xanaa rek ku mel ar jóge nga xam ne ni la mu sémboon faw doom yi góor ñi ak jigéen bokk def ko te ku ne xam ne ni génn bëgg la moon muy sëñ Tuubaa bi rek loolu Fall xam nga sëñ Mourinho Fall baax ma dañuy la ñu daan def Cheikh Fall la ko defal ndax ni mu waxee noo toog ci biir sa bisu mbag ñu jollu rajo génne ci buntu bii féete gànnaar ci seen féete daal soxna May daa fi jaar naa ko buntu soxna May bi ko Cheikh Bla bet am ko waxee nag daa yaakaar li mu wax si dégg mu ni li tax mbirum El Hadj Jóge sawaroon da ci boolu Cheikh Fall ndek daal loolu ma nga métti si mu ni ko si mu ni ko yaa xamante ni yow daa xamul lu waay def ci yoon bi Cheikh Fall la ko defal te booba ak jotaay bi wax yow El Hadj Jóge yor na juróom fukki bërigo yi pepp jox si mel waaw juróom fukki bërigo xam nga kon ku yoo xam naan ko boole wu Cheikh Fall génn ci yow waaw li nga wax dëgg la fe laa ko ñëwee wax nag dëgg laa ko de ma nga bind ni bi sàngam laa lañ jëw koy jox sëñ bi juróom fukki saako yi pepp wax saako mi bëri ko ba saako di am xul dëgg la gan ma góor noonu sant sëñ Dambal ne ko ba mi ne sëñ Dambal ma gërëm na ko noonu ko ñaan ak bëgg moom tiitil nga ko waa tey jii samedi le 7 mars 2026 di bisub Badar gars yi Badar dañoo demoon xeex yi joxe seen deret waaye njabootu Cheikh Fall gi dañoo demoon xeex yi joxe seenu ñàkk lii moo di xeex dama ne kii képp koo xam ne duur na la paddum kanam wala moom ginnaaw giñ ñaa ko jur sulaay boo ne bëri doo jugaat Cheikh Mamadou Fadilou Fall jëw niñu Cheikh Moudou Amity moo defati lii jàmbaaram jàng ne mu yónni woon Cheikh Moussa Mbar may rakam dama bëgg gaañ xam ne yéen ñi am ay mag ñaanal leen ñu yàgg fi te ànd ko wér Cheikh Moussa Mbar ngi nii bi mu ñëwee ñaanal lu boppam daa wax sëriñ bi ni ko boo demee sëriñ bi xëy mi nga xam moo fi toogal Cheikh Fall ne ko na ma ñaanal sama mag gi nga xam ne moom laa bekk bokkal benn bàyyi di ko xooli sama jëmmi bàyyi ja ndax keroog bi Cheikh Moudou Amity demee ba léegi moo fi toog di Cheikh Moudou Amity waaye ma dugg sëkk dama bëgg gaañ xam ne kii xam nga ne xëccoowutu nguur xëccoowul xilaafa xëccoowul daraja xëccoowul dara lu dul liggéeyal maam ci Cheikh Fall moo tax jàmbaram bi Cheikh Mamadou Fadilou Fall yàlla na fi yàgg tànn ku wér ci loolu Cheikh Fall doole fi nekk rek waaye ku wéet di nga xam ne Modou Moussa Fall amul morom waaye ku wéet di nga xam ne Modou Fadilou Fall amul morom waaye jëwriñam ja jàmbaaram ja Cheikh Moussa Mbar Fallilou jàmbaar ji nga xamante ni waxtu wu ci nekk mi ngi ñaanal magay ji ma bokkal benn bàyyi mu yàgg fu la tànn ku wér xam nga ne yow mii de bu ñëpp meloon ni yow giñ naa ko ci Rasulullah sa maam Cheikh Fall la bëgg dana ko am gis nga ko nii fii may wax ak yéen tay la bisu Badar ñu yëkkati lu tolloog juróom benn fukki nag jox ko jàmbaar ji sëñ Xadi boole ko juróomi million dama ni góoroo góor Modou Fadilou Fall yaa man waaye li cër bi yàlla la saa borom mi aji bind ji mooy yëkkati cër bi jox la ko da ngay joxe te doo gersu waaye li wane na ko barkab Cheikh Modou Bamba góoroo góor Cheikh Modou Fadilou Fall yaa man kan du yow waaye njabootu Cheikh Modou Fadilou Fall moom Cheikh Modou Aminta moo yebal jëwriñam ji Cheikh Moussa Mbar moom Cheikh Modou Aminta moom Cheikh Modou Moussa Fall moom am Cheikh Fall ba mu ko njëkkee yebal yëkkati na ñeen fukki nag jox ko yebalaat ko yëkkati juróom fukki nag jox ko yebalaat ko yëkkati juróom benn fukki nag jox ko bu ci nekk nag ndàmpaayee na ko 5 millions ngir waral sëriñ bi ni ko mboolem koo xam da nga yëkkati ay nag joxe ko war nga caa boole loo xamante ni su ko neexee jënd soble wala pomme de terre wala laaj wala murtad lu ko neex mën na ko caa jënd waaye Cheikh Mamadou Fadilou Fall góoroo góor yaa man ñetti yoon nga ñëw indi téeméeri nag ak juróom fukki nag boole ko fukki millions ak juróom góoroo góor Cheikh Mamadou Fadilou Fall yaa man waaye li wane na ko waaye ñoo ngi nii nag ci géttu Mame Cheikh Fall waaw waaye ànd ak général Omar Seck waaw ak mboolem ndaw yi Cheikh Ibrahima Fall yi mu àndal yëpp waaw nag wii général Omar Seck mi ak ndaw yi Cheikh Ibrahima Fall yi alali Cheikh Fall ñoo ko doon wut ma nga xamal gaañi dégg naa ñu ni li mu koppari jëru ta wax li mu koppari dañ koy wax ndax kuy liggéey sa alal mu dem ci kër Sëñ Tuubaa dañ koy wéji ba àdduna bépp xam ko ndax yow bu ko gis xam ne gaañaa ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa lii 3 millions yu topp moom lañ ko jëndee jox ko Sëriñ Tuubaa nag waa ngi nii tëdd te nag wii
defal nii ma wax ak gaañ dem nañ ci daral gu ne ku nekk ñëw na ca daral ga bëgg ko bu la waxee njëg li nga daw Omar Seck mii nag yéene gi mu ko yéene Sëñ Tuubaa moo waral bi ko ne 7 millions mu génne 7 millions xobet jënd ko yóbbu ko Sëñ Tuubaa soo sile mii moo gis nag wi xam ne lii kenn waru koo moom ku dul Sëñ Tuubaa waaye Cheikh Rafal la war a jaare jëm ci Sëñ Tuubaa dama bëgg gaañ xam ne li baax lépp Sëñ Tuubaa ko moom li bon lépp Sëñ Tuubaa ko moom waaye li bon day jël ñu bon ñu jox ko li baax mu yëkkati ñu baax ñu jox leen ko lii nag daa baax te bokk ci alali Sëñ Tuubaa moo waral général Omar Seck mi ànd ak ndawi Cheikh Ibrahima Fall yëpp taxawu liy jëf ji indi ko ci biir kër Cheikh Fall maa ko wax dëgg la Ibrahima wax nga ba dee waaye jiwoo ko ndax sulugul la li fekk jant baa ngi fenk ngay wax lii lan taxoon fii keroog bi nga fekkee ñu gas pax sëñ bi ñu la tëj nañ kër su kitaab fekkee Omar Janat nga ni ko fas yéene naa ko loo am na nga ko jox ànd ak moom ba mbaar mi yegg waaw Serigne Mourtala Fall moom Serigne Cheikh Fall Borom Mbawar moom Seydina Ali Fall Borom Mbawar moom am Cheikh Ibrahima Fall moo ñëwoon doon indil waajuram wa Serigne Cheikh Fall Borom Mbawar addiya ji nga xamante at mu ne da koy def waaye tey ji yëkku mu jënd mi ngi ko jëndee 1 million 300 waaye yëkk ba wane na ne jar na 1 million 300 ndax buum yi gën nga xam ne moom la ko yeewee de bi mu ne bi fit daa dagg buum gi nga xam ne fi may wax ak yow ñeenti buum la ko gaa ñi yeewee ngir bëgg yëkk bi taxaw Fall yaram yëkku wu musa indi rek wi mu indi raw na woowa te yëkku tànn fi la indi yëkku wi léegi nii bi mu ne bi fit moo leen buum bu ko yeewoon daa dagg gaa yi dañ ko mujj karkaral koraat ko ak i buum ñeenti buum lañ ko yeewee moom daal na nga xam ne yëkk wu nga gisoon ci daral ga bëgg ko lool moom mu bëgg ko yéene la ko bi mu indee ko raw fuuf ci loolu Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf Fall yaram jërëjëf waaw lii mu jox waajuram aw sikkatu bay la yëkkati jox ko waajuram wa ndax ci aw bay la commencé woon kat moo waral fàttewu démb nee na lépp lu ma mën a jox sama waajuru ci àdduna danaa ci boole aw bay dama ne lii mooy gis-gis lii mooy kóllëre lii mooy ak bëgg ci loolu Cheikh Ibrahima Fall waaye am nga lu rëy di jébbale sa addiya say rak say mag say xarit say yaay ñëpp ñu ànd ak yow kon day wane ni seq nga jàmm ak ñoom ci doole Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf Fall yaram jërëjëf Fall. waa Serigne Cheikh Fall Borom Mbawar moom Seydina Ali Fall Borom Mbawar moom maam Cheikh Ibrahima Fall waaye Serigne Cheikh Fall Borom Mbawar moom soxna Amsatou Dieng moom Serigne Makhtar Penda Dieng ma Serigne Touba doy la woon ca Jolof dama ne Fall yaram fitalu ñetti ngeen bañ nga fu la neex siiral bu la Cheikh Fall ma ñun woon te soxna Amsatou Dieng meññ la loolu doy na sëkk te doy nanu waaye ndokk nag ba Seydina Ali Fall Borom Mbawar moom maam Cheikh Fall ma nga xamante Cheikh Fall da koo doy la woon ba tax mboolem lu ko doomi soxna di xam rek Cheikh Fall xamal na ko ndax maandu ga dal ga teggin nga li sa baay xam keneen ku ko xamul ku dul sa baay dana ko génne waaye ndokk nag ba ko sa baay xamee jërëjëf Fall yaram gaa ñëpp bëgg nañu jërëjëf Fall waa nag bi ngeen gis nag Cheikh Mourtala Fall mi nga xamante ne mooy caatum yaa Fama Ndiaye di doomi Serigne Cheikh Fall Borom Mbawar moom Seydina Ali Fall Borom Mbawar moom maam Cheikh Fall moo ko jëndee million bu teg juróom-benn fukki junni waaye boole ko aw sikkat ndax la mu njëkk a jox waajuram wa mooy aw bay amoon yéene jox xaw nag waaye xam nga ne nag wii mu jox waajuram wi mat na nag dama ni nit mënees na ko ëppalee nag waaye dàq na ko nag gën ko rafetlew nag gën ko baaxlew nag amul mukk bay la yu mi dindi ci doole Cheikh Ibrahima Fall xam nga ne nag wii li gaa ñi wax rek aw yëkk dëgg bu matee day nañ di gës di xiiru di nokk tey gaññi yëkk wudul tiit mënut a jël téeméeri junni waaye xam nga ne yëkk wii ni bi fet buum yëpp ni tëpp dagg gaa ñi ko juróom-benni buum xam nga ne yëkk wi mat na yëkk ci doole Cheikh Fall kenn moom Fall yaram sa njaboot gi saa bu ñu génne saxaar kanam seen xol day tooy ndax xam na ne jàmbaar nga te borom jom nga ndax ba nga dalee liggéey ngénte soorol bii yàgg na lool sa waajur moo ko daan def ba jóge fi nga jël loola dama ne ngénte benn doom dong laa jafe waxuma la ajjuma ju nekk ngay ngénte soorol bi ñu tuddee Cheikh Fall samaam Serigne Cheikh Mbawar adduna bépp bëgg na la te safoo nan la maam Xaadim mii nga xamante sa doom la dalaa tiim ay rangoñam suteeku ndax la mu yéene ci yow da koo deful waaye am na yéene ci yow yéene joo xam te ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem xam nga ni gëléem gii mu jël jàpp ci na su gëléem nga indil la ko jox la ko loolu Cheikh Fall samaam bëgg na ci tayit bëgg nga ci doole Cheikh Fall ñaanal ko rek mu yokk te ànd ko wér ak man ak kattan gu ma sëkk ci doole Cheikh Fall tàllal leen jërëjëf Fall amin barke Serigne Touba tibli leen waa lii mooy addi yi nga xamante ni mbokk tali bi jox nañ ma ko tey di dimanche le 8 mars 2026 addi yi mi ngi toll ci 1 million 23 mille 1 million 23 mille moom la ma jox ma ko yóbbu ci ndogu Cheikh Ibrahima Fall yi bi koor gi commencé ba léegi joxagu nan ma 23 millions yoo xamante ni yóbbu naa ko ci ndogu Cheikh Ibrahima Fall yi kon mboolem koo xamante bëgg ngaa barkeelu ci ndogu Cheikh Fall yi numéro bi ngay def 71 038 48 48 wala 77
160 77 28 turu kadante yi may moo ci ne may jaañ moo ci ne 77 160 77 28 wala 71 038 48 48 kon li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Rafal mu jox ko sëñ Bamba wasalaam. koor gi tey la fukki fan ak juróom-ñett yóbboogun naa ci kër Cheikh Rafal ñaar fukki million ñu teg ñaar maa ngi nii tey jii le 8 mars 2026 addiya yi nga xamante ni mbokk talibé yi jox nañ ma ko mi ngi toll ci 1 million 23 mille moom laa war a yóbbu nii. kon mboolem koo xamante bëgg ngaa barkeel ci ndogi Cheikh Rafal yi numéro bii ngay def 70 71 ngay def 038 48 48 wala 77 160 77 28 turu kadante yi may moo ci ne may jaañ lii leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Rafal mu jox ko sëñ Bamba loolu mooy wax ji wasalaam. waaw yow mii di ma seeraan yow laay waxal lii la yàlla jox ma ko ma jox ko Cheikh Rafal mu jox ko sëñ Bamba ndaw su amee alal te amagul ñeent fukki at su bëggee alalam raw na ko jox Cheikh Rafal waaw. koor gi tey jii le 8 mars 2026 di fukki fan ak juróom-ñett ci koor gi yóbboogul na ñaar fukki million ak ñaar ci biir kër Cheikh Rafal yoo xamante ni mbokk talibé moo ma ko jox ci ndogu yi. dama ni ndogu yi Cheikh Rafal nee na ku ci def lu toll ni ab dërëm maa la amee adduna fii ak pay ak alaxira jooni jëm. dama ni li ngeen yor jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Rafal dañ cee bëgg a barkeelu numéro bi ngay def 71 ngay def 038 48 48 wala 77 160 77 28 turu kadante yi may moo ci ne may jaañ maa ngi ni tey jii la dimanche le 8 mars 2026 maa ngi yor 1 million 23 mille moom laa war a yóbbu bi koor gi commencé léegi joxagu ngeen ma 22 millions yoo xam ne yóbbu naa ko ci kër Cheikh Rafal wasalaam. yow mii lay waxal ab Baay Faal nga julli woo wóoroo nattoo asaka joxe woo muurum koor te ndogu yi ñuy laaj nga lànk defoo ci sëb dërëm dama ni loolu foo ko teg xam nga ne doo Baay Faal bàyyi sa bopp nga waaw bàyyi sa bopp nga laa la wax li nga yor jox ma ko ma jox ko Cheikh Rafal bul xeeb dërëm bi nga yor bul xeeb ña dërëm bul ndaw junni yëkkati li nga yor jox ma ko ma jox ko Cheikh Rafal ndax moo ko moom te damaa bëgg ngeen xam ni alal du jaax ci Cheikh Rafal jëm ci Sëñ Tuubaa lu mu takk Cheikh Rafal dina ko fër ba mu set wi jox Sëñ Bamba waaw loolu mooy wax ji da nga cee bëgg a barkeelu nga ni jëlal numéro bi 71 038 48 48 wala 77 160 77 28 turu carte d'identité yi kat mayee ci ne xam nga ni may jaañe ci ne dugal ci li nga yor jox ma ko ma jox ko Cheikh Rafal wasalaam. waaw maa ngi nii nag ci kër maam Cheikh Rafal gi doon indi addiya ji nga xamante ni mbokk taalibe jox nañ ma ko ma toog sëñ Cheikh Touba Toul Moussa Assane Fall naaru Kawsara di rek sëñ di xëy borom dër béere addiya ji ma jox tey jii di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor gi mi ngi doon million bu teg ñeenti junni ak juróom-benn téeméer bi koor gi tàmbalee ba léegi joxagul naan ma ñaar fukki million ak ñaar yoo xam ne indi naa ko ci biir kër Cheikh Rafal kon ñaanal leen mbokk taalibe bi am ñi ngi yëkkati seenu ñàkk di ma ko jox ma koy jox sa maam Cheikh Rafal bismillah Fall. macha allah sëñ Ibrahima jërëjëfati ñuy sant bu baax a baax rek tey gërëm tey ñaanal mbokki jullit yi ak mbokki taalibe bi yëpp rek képp koo xam ne dugal nga saw ñàkk ci liggéey bi daal seereel ne amee nañ ne cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye am fu mu yem waaye nag loolu lépp la ko ëpp doole mooy ñaan gi rek te ñu ngi ñaan bu baax a baax waaye di ñaanal suñu sang bi rek sëriñ Amdi Xadi mu yàgg loolu te ànd ak wér ñu yàgg ànd ak moom liggéey bi waaye di ñaanal tam jëwriñam ci soppeem bas sëriñ Mountakha mu yàgg loolu moom te ànd ak wér seen liggéeyu maam yi ñu yóbbu ko koy jox waaye di la sant bu baax a baax te di la gërëm cant gi nag xam naa ne moom su ma ko defee defal naa ko njabootu maam Cheikh Ibrahima yëpp waaye defal naa ko islam yëpp ngir lii nga xam ne yaa ngi koy taxawee di ko ànd ak ñi ngi koy àndal naam ñun nga koy defal waaye umma islam bi yëpp nga koy defal képp koo xam ne daal bëgg nga lu baax xolam war naa seet ci lii ngeen di def képp koo xam ne mennum yow am nga yéene lépp lu ñuy def fii ci kër sëriñ bi mennum yow nga di ko def yaakaar jàpp naa ne daal war na laa sant yaag ñi nga àndal ñëpp kon ñu ngi lay sant bu baax di sant mbooloo mi ñëpp di ñaanal ñëpp ci barke maam Cheikh Ibra mu faj aajo saa rek baatin jërëjëfati léegi soxna si addiya ji ma mbokk taalibe bi joxoon waaw tey di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor gi waaw ñu ngi toll ci million bu teg ñeenti junni ak juróom-benn téeméer waaw moom la ñu jox tey jii waaw bi koor gi tàmbaleeg léegi waaw joxagul nañ ma ñaar fukki million ak ñaar waaw yoo xam ne indi naa ko ci kër Cheikh Rafal waaw góor kon ñaanal leen sama borom kattanal leen rek ci kër waaw Cheikh Rafal waaw ndokk ba xamante ni li ne ci kër Cheikh Rafal du nuy may
xam nga góor yi toll yéen ak ni ngeen ñemee baatu ndigal su doon lu maye ñu sàggan ñi mel ni diw jeng mali ñu ñëw ñaan ko sëñ jox leen ko waaye li fi ne day jaay njëg gi nag Ibrahima mooy defal si bëggam gi rek kon yéen ñi na ko defal si bëggam gi li ngeen bëgg yàlla na ngeen ko xam bak seen falilun dara seen musuwa no ko yàlla dara seen tuwa sel dara jee musuwa me suñu borom def lu ne wasalaamaaleykum wa rahmatulah wax leen li nga bëgg lépp yàlla na ko am li nu bëgg yàlla na ko am li ngeen bëgg yàlla na ngeen ko am Sëriñ Amdi mu soxna Njaxate Mbàkke mu Cheikh Abdoulaye Mbàkke waaye Cheikh Abdoulaye Mbàkke mi fi nekkoon xam na ne bi mu toogee Sëriñ Tuubaa ma dina ko sëkk waaye nag daa ñëw ci waajuram yi nga xamante ni mooy Sëriñ Cheikh Fall Borom Mbawar moom Seydina Ali Fall Borom Mbawar moom maam Cheikh Rafal yëkkati enveloppe bu duun jox ko waaye nungu ko wax waaye nii rek la ndax jëf bu nungoo borom xeeb ko dama ni jëf làmb ñu borom tooke la ca waaye ndokk nag ba jëf ji nungu ko wax da ngay bàyyi ñu waxal la ko tallal na loxo waajuram wa ngir mu ñaanal ko li mu jox da koo xeeb waaye yëkkati na lu duun jox ko waaye xeeb na ko ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall li nga man ren bu déwéne yàlla nga mën lu ko raw ci doole Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf Fall yaram ñëpp bëgg nañu waaw sama vidéo bi nag képp koo seetaan rek maa ngi ñaan nga partagé ma ko ndax sama sëriñ bi ma sukk jébbalu ni ko aslamtu nafsi muy sëriñ Muudu Mbàkke moom sëriñ Mursala Mbàkke moom sëriñ Muudu Faat Xari moom sëriñ Masamba borom ñetti kàlla yi moo yëgal mbokki jullit yi ak mbokki taalibi yëpp laylatu xadar googu nga xam dañ koy def ci Daaru Karim di pencub sëriñ Muudu Faat Xari mboolem kuy ab xarit wala am di jàmm nga bëgg Ibrahima Mbaye sopp ko woonaa la sabab sëriñ woona la muy sëriñ Muudu Mbàkke moom sëriñ Mursala moom sëriñ Muudu Faat Xari alxamis bii ñu jëm nag di le 12 mars 2026 sëriñ baa ngi woo xariti soppe yi am di jàmm yi moom daal na ngeen xam ni Ibrahima Mbaye ndawul Cheikh Massamba la Ibrahima Mbaye ndawul sëñ Modou Fall Xari la Ibrahima Mbaye nag day cërub Cheikh Ibrahima Fall moo waral fu mën di nekk rek Cheikh Fall dana ko jëli liggéeyloo ko waaye ci waa kër Cheikh Massamba borom ñetti kaale yi ci laa jokk muy sëriñ Modou Mbacke moom sëriñ Moutala moom sëriñ Modou Fall Xari moom Cheikh Massamba wasalaam. la circulation il faut tëj maanaam tëj ci c'est tiré. ndax fils de Cheikh Moustapha Fati Kala digal kalaat il faut embarquer 21 boof te embarquer de waajuram mon père Serigne Cheikh Fall borom digal ndax le papa là il est mort Serigne Cheikh ndigal yëkkati ko teg ko ci banque bi ñu ne amagu leen Serigne waaye bu ma noppee ci moom dana doonub Serigne ndigal kala moomu nag moo aase maanaam moo màgg ci gàttal ba toog ba mbooloo mi yëpp ci moom la ñu jébbalu le grand marabout de ndigal kala Fall waxal il faut parler grand marabout de ndigal kala Fall grand marabout ndigal kala Fall ok tey ci war a mocc ba def ci addiya bi waaw so ne daa kontaan ci parler yi ba tax sax dañ ci def addiya pour loolu sax man dama lay topp si TikTok bi sama waay di la ziar sama di la waay déggee lool waaw barke Serigne Saliou addiya ndogu koor maa ngi koy xaar TikTok ah nu mu ta wax ci français sax addiya espagnol espagnol waaw waaw ñoom amuñu addiya bi dara ba xaa dara ndigal kala tey gaa ñëpp bëgg nañu ñaar fukki nag ak ñaar nga yëkkati jox ko sa waajur sëñ bi xel borom Daaru Beere waaye jàmbaar da nga ko jox muy Serigne Cheikh Fall borom ndigal doy loo ko mu doy loo sëriñam ba moo waral moom leen ndigal jëlal ñaar fukki nag ak ñaar ànd ak moom yóbbul ma ko sama baay bi sëñ bi xëri waaye tey kam sara gépp bëgg nañu ndax fi may waxe yow sa waajur indi na fi 76 nag ci kër Cheikh Fall 76 nag indi na ko ci kër Cheikh Fall boole ko soble boole ko pomme de terre boole ko mat boole ko dugub kon loolu day wane ni Serigne Cheikh Fall borom ndigal ndogu yi mu togg mënal na ko boppam moo waral lu jabar gi siyaare mënuñ na dem ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Fall lii ngeen man ren bu déwee ne yàlla nga mën lu ko raw sa waajur wa day tourné ay xéwal ngir mbégte waaye waajur mboolem bi ñoo ànd ak moom waaw maanaam daa ñëwoon Serigne Cheikh Fall borom ndigal léegi yëkkati ñaar fukki nag ak ñaar yokk ko Serigne bi daal ni ko nag yooyu kan na demaat sama waajur wa sëñ di xëdi nam ko defe woon ci koor ga rek waxtu woo ay njabootam siyaare nanu siyaare waat lépp dana ko yëkkati jox ko bàyyam sëñ di loolu day war a ne lu nit di gën a bëgg boo ko joxee sa baay la nga bëgg sa borom dana la ko jox moo waral moom li mu bëgg mi ngi koy am waaw li nga gën a bëgg bu ko jox sa waay sëb sëriñ koy jox alhamdulilah Baye Fall bi ko jox ab sëriñ dëgg nga sakan nag alhamdulilah Baye dégg ngeen loolu xam amatul bàyyi ndax moo jaay ak njureen bi waaw ba maama bàyyam jaaral waaw donc mu fal seen di wallaay Fall nga def Fall ni wax leen ma fi wax na ma nopp Fall waaw waaye Ibrahima Mbaye fekke muccul sëñ bi ànd ak ay soppeem ak ay xaritam yaa ci raw na yow sa xool buri bi waaw waaw maag ma ndaw nii waaw loolu rek laa bëggoon a dégg Fall waaye Fall bu jógee ndaw ñëpp jóg ndax tànk ya maamam ya jaaroon waajuram jaar ca loolu rek la jaar ci sa borom ndigal bi mu yegg see sëñ Cheikh ndigal ni ko amati nga ndam sa waajur wa lii rek la daan def ñun ñi ñëpp ñu bég lool mu ni ko yóbbul ma lépp nag fa ma ko daan yóbbu rek Modou Fall tey gaañ ñëpp bëgg nañu ndax ndigal kala jëfam ji mu def nee naa la lu jëfi xel lii jëfi xol la
ñaar fukki nag ak ñaar ku ko mën a yëkkati yu nappee màgg jox ko sa waajur wa Serigne Cheikh Fall borom ndigal moom Serigne Cheikh Fall baay góor lam la defaloon fàttewu ko waaye xam nga ne ndigal lii ko topp ci mbooloo ak dalam yaram teggin mbaax moo waral mbooloo mépp topp ko nii Baye Mouride Mbaye ba nga ne Ndakaaru la bàyyee ko ngir jëmmi ndigal Kala Fall ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall li mu mën ren bu déwénee yàlla mën lu ko raw damaa bañ nag gaa yi naa Ibrahima day wax joxewul ñaar fukki nag ak ñaar ñaata nag a ngi nii ñaari nag beneen oto nag baa ngi nii beneen oto nag baa ngi nii gis nga ko li ci nekk mënu ma ko wàññi ndax damaa sonn boole ko luum beneen oto baa ngi nii kaay beneen oto baa ngi nii ndaw la waaye day jëf ji fi mag moo waral ba ma nee leen joxe na ñaar fukki nag ak ñaar gaa ñi mënuñu ko gëm ndax danaa fu mu ko jëlee waaye ndigal laa ni taalibe yi buñ ko joxul malaaka sama borom yi joxuñu ko dina yi danañ jël téléphone dem ci point de wéef yi di ko dépôt muy ñëw di ko indi sëñ Cheikh Fall borom ndigal xam nga ne lii jëfi gay ne dëgg la waaye jëfi gor la ci loolu Cheikh Fall jërëjëf Fall waa tey jii nag la dimanche le 8 mars 2026 mbokki taalibe yi joxagu nañ ma addi yi ma yóbbu ko ci biir kër Cheikh Fall ci ndogi Cheikh Fall yi 22 millions joxagu nañ ma ko waaye sama compte ya daa plafonné compte bi mooy dox 71 ngeen di def 038 48 48 wala 77 160 77 28 turu kàddante yi may moo ci ne may jaañ kon lii leen yàlla jox yéen a ngi ma koy jox waaye maa ngi koy jox Cheikh Fall wala yow mii di dugal ci biir compte bi numéro boo fekk ci biir compte bi rek xamal ne Ibrahima Mbaye moo ko moom nga dugal ko ca sëriñ bi bëgg na taalibe yi bëgg nañu xarit yi bëgg nañu man it bëgg naa wasalaam. sëriñ bi noongu deeti ñaan faqir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi